ginnaaw bu loolu jàllee sëñ Abdoulaye nee na mu ngi sant wala yi nga xam ne bii nii dañoo wëlantul ak waajuram wëlante ak moom am fu ñu siyaar fu mat barab yu mat siyaar te wala faabaay ñëw fii ngir ànd ak moom dundal sunna Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wa salaam kon sëñ bi nee na yéen jëf ngeen farata jëf ngeen sunna na woo ahbo bil ahda ini ahda kan masoola yàlla maa am kóllëre dama koy laaj kon nag di ngeen seq nag waa ñoom kóllëre matal ko defe ngeen farata seqaat ak moom wóllëre farata guddi gi jëfal ngeen sunna kon nag yàlla na yàlla fay leen ci barkeb Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wa salaam ginnaaw boo loolu jàllee sëriñ Matar Ngaye comme ni ko waxee ñu ngi lay sant di sant sa doom ji te ñaan yàlla guddal fanam ndax bu yàlla mosuñu am ak yow ci benn jafe-jafe ci mbirum gàmm comme ni ko waxee depuis ñu temps léegi ba léegi saa bu ñu jokkoo ak yow rek danga ko yombalal te wax dëgg yàlla xëy na man nga ni jamono changé na lépp yokku na dama yokk waaye mosoo yokkal dara ñoo seet lu neex jox la ko rek sëriñ Modou Ba xam gi mi daan indi rajo yi moom tam dañ ko sant koy ñaanal ndax depuis gàmm gi kii ba léegi moo fi indi ay rajo te mosu di koo jox dara même bi mu amee jafe-jafe rajo ren dafa woote wax ko ni am naa ci jaaxal ndax sama rajo dafa indoone mënut a ñëw ma ne baa ko woon Matar nañu renforcer rajo yi teewul nam daan fanaan def naa ma yow ñu bokkan toog fee fanaan ak yow doo set kon mel na yi lem digge woon def na ko sëñ bi nga ñaanal gan ñi nga xam dañoo gàmm si itam nag ndax noonu ci noonu kër gu ci nekk gan ñëpp a ñëw indi nañ teraanga dina mën a teral ba mu des gan gu ñëw indi teraangaam bokk ak yow ci dëkk ba nekk ci dëkk ba bokk ak bëgg di jëf kooku mat naa ñaanal kon nag ba bëgg nga ñaanal gan ñi ñoom itam nag ba lépp loo xam yaakaar nañ ko ci dëkk bii am loolee ndax daana wax si waajur ni ko dëkk bii dëkku saako ñaan la waxtu yi waxtu nangu ñaan la te bar bi barabu ñaanukaay la kon nag nga ñaan taal bi yëpp ñu am jàmm am ful am salaam gannaaw bu loolu jàll dama tàllaa loxo nag mbokki taal bi yëpp ndax ku ne xam ne ci période nag lañ toll jamono ñu toll te xool ko de Kajoor ba mbaar mi xam des na ay finition mën nañ gàmm dem ba ci guddi wala ba ca mu ngelaw boobaa dañuy am problème parce que mën naa dee tiwaati réew ñu tàllal ñëpp loxo luñ ci waaye man dimbali ngir jëm yàlla boo ko joxee Bakar Mbaye wala boo jokkoo moom rek dina la jaar la fay jaar pour def ko ndax préparé woon nañ waajal nañ ko ren mais tax foofu jënd benn groupe parce que période nawet lañ toll daa amoon na délestage courant coupé ñu am problème ba 6 heures du matin moo tax buñ ci jógee ñu jënd groupe baa nga ne tey bu courant coupé woon groupe bi day déclenché moo tey defaluñ mbaar mais comme que jënd nañu ren ñu tàllaal loxo lépp kuñ ci mën a dimbali ngir jëm yàlla ak jëm Cheikh Mor Fall jëm Sëñ Modou wax jëm Cheikh Abdoulaye Bakhoum mii ak rakkam yi nga dimbali jàppale ñu ko ndax defal daaru baax moom defal sa bopp la ndax li ku ñaan baax rek ku yokk xam ku wàññi ko xam ñun ñëpp sant nañ yàlla bu baax a baax a baax gannaaw bu loolu la jàllee sëñ Abdoulaye maax tuut nag waxu na ngir politique da wax ndax xew-xewu jamono dañu nuyu monsieur le maire di ko sant Abdoulaye Diouf responsable PDS aussi di ko sant As Fall doomu Awar Fall moom ñu ngi koy sant ndax kenn ku nekk li nga bëgg ci wax bu wax amee fa nga féete di nga ko defar kon nag nga ñaan leen am jàmm am salaam ndax kenn dimanche xam nga amal na délestage lampe yi dafa lakkoon ba ñàkkaan ni APR lampe la bu Moussa joxe njëgu lampe yi mais bi ñu monté pile léegi appareil yi moo yàqu kenn dimanche te ki ko war a monté altine day dem Tivaouane te juburdo bi ñu ko waxee Moussa ñu ko appareil yi dafa lakk benn bu ne ñaata ko benn bu ne 45000 5 appareils ça fait 225000 automatiquement Moussa dafa téléphoné Touba ñu ne ñu ko tegal ci oto indil ma ko suba ñu monté ko dimanche la ko wax altine avant 17h appareil yëpp changé nañ ko kooku kon mat naa ñaanal parce que dafa jëf bu ko defee tam suñu njaboot gi daal baa xam ci kanam nga doon leen da ñaanal ndax juróom-ñetti photo amal na fi yombul appareil bañ ne dañu leeral daaru baaxum dañ ko calculé mu 336000 ñu engagé defar ko ku xool dëkk bi daaw ak ni mel ren xam nga yi changé na loolu lépp nag ci ndimbalu yàlla la ak ñaanu mag ñu baax ñii nga xamante ne bii nii ñoom ñu encadré dëkk bi te garab nag loo fa dagg moo fay jibee garab loo fa dagg moo fay jibee mu daal ñaanal ñu am jàmm am salaam asalaamaaleykum wa rahmatullah incha allah waaw kay laajal numéro bi door a def laajal numéro bi door a def koy jox
ñu koy def ñu jox na ko ñu koy def kon kàddu gi nga doon jëm ko pare baax man na waaye foofu man nga indi ma ko auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di ci jiital suñu wasila muy Serigne Abdou Lahad Bakhoum mii toog ci jotaayub Serigne Modou Bakhoum ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ak njabootu Serigne Mor Faasa Bakhoum gi yëpp di sant bu baax ak a ñaanal bu baax Serigne Cheikh Bakhoum mi nga xam ne mooy wajuram di rafetlu bu baax jotaay bi ni ñu ko baaxoo amalee mooy saa soo xamee ne àgg nañ ci bisu gàmmu mbokki taalibe jóge fu ne ci réew mi ak bitim réew ñoo àndandoo fii ci Daaru Bakhoum ànd ak njabootu sëriñ bi dundal bis bi ba bët set kon loolu ñu ngi ci ñaan suñu borom moo fay ñëpp ñi nga xam ne ñoo jóge fu nekk ak di ci def seen ñaq tuyaay yi nga xam ne moom la ci suñu borom digle képp koo xam ne dundal nga guddi gi ñu ngi ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi ñu jàpp ci lépp li nga xam ne moo tax bis bi mën a sotti comme niñ ko bëggee ñu ngi leen di sant bu baax te di leen ñaanal xam naa loolu bu ñu ñëwee ci wàllu daayira yi Baye Ousmane dina ko leeral waaye ñu tàmbalee ak liggéey bi Serigne Mbacke Bakhoum mi nga xam ne mooy rakk Serigne Abdou Lahad Bakhoum moom mooy ubbi jotaay bi bu ko defee ñi ci topp ci waaye Serigne Mbacke la ñuy jox kàddu gi kon moom moo ubbi jotaay bi bisimilah. A'uzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh di nuyu kilifa dëkk bi sëriñ Abdou Khafour Bakhoum moom suñ góoram buñ ko tuddee rek tudd nañ mboolem ko aju ci Daaru Bakhoum kàddu yi nag mën naa gàtt lool ndax fi jamono toll ñoo ngi nuyu sëriñ Abdou Lahad Bakhoum di ko siyaare mboolem ay rakkam yu góor yi ak yu jigéen yi di nuyu soxna yi sëriñ bi dëkkoo woon di leen siyaare te di leen ñaanal ndax ba fi sëriñ bi jógee tey yombal nañu lépp kon amel nañ leen ak cant dong yéen amel nañ leen ak cant ñi dëkk ci dëkk bi amel nañ leen ak cant ndax leen lu ci nekk ñoo suñuy waajur ñoo ko bokkoon di ko def ci lépp rafet ñëwaat ànd ak kook Cheikh Abdoulaye di ko def ak ci rakkam ci lépp rafet kon amel nañ leen ak cant ci dëkkandoo daa am àq jooju yàlla buñ ko toppante buñ leen nuyoo sant leen siyaar leen dañuy fàttalante war rek ndax li Alxuraan fa inna shikra tanfa'ul mu'minin ay jullit fu ñu tey donte ñaar lañu war nañu fàttalante seen diggante ak seen borom loolu rek moo ñu fi bàyyi ndax li Alxuraan wax naan wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduuni dama bind nit ak jinne ngir ñu jaamu ma kon nañ xam ne àdduna bi lu fi mën a nekk jaamu yàlla rek moo fi nekk te sëriñ bi ci la tegoon tànkam teg ci njabootam teg ci taalibeem teg ci wóllëreem teg ci képp koo xam si ni su la joxee ndigal nga jëfe ko dina la ko jox ndax yéene ñëpp jàmm bëgg ñëpp jariñu am na at ma wax ne fii dama bëgg bu ëllëg yomal xiyaam fu ma nekk ngeen nekk ci loolu lañu koy may mooy lam ñu daan digal di ñu ko tere lam ñu daan tere bu ñu te kenn seen lam ñu daan digal lu ñu ca man ñi def ko ku def la nga mën wàcc ndax suñu borom teewlu kenn lu mënut waaye mënuma yàlla santaanewu ko dangay jëm ba tële laaj des suñu borom motti la ko ci yéene ja muy waxtu yu julli juróom yi
fu mu ko mos a fekk moo xam oto moo xam ci këram da koy joxe ba pare doo ko def leneen lu mbooloo bari bu julli jotee boo xoolee xam ko ci moom ndax melokaan dana sens ci jotaay ba may wut fu mu jàpp jee ngir mën a teewlu waxtu wa li ma ànd ak moom lépp nag am na lu ma dolleeku ci moom mooy liñ naan buur kenn du ko jox yàppoo fanaan daan na ko dunde musta jullee lu njàpp mu bees moo xam timis moo xam gee ci diggante wa ni mu jigee ci du ko wax ak kenn ci boroom la koy nekk ba ñu noddugee ci day jóg jàppaat doo ko taxawalaat gee kon ku ne xam ni julli ñoroon na ko te daan na ko wax nee na diingatuma sëñ Mor Faas sëñ Mor Faas dama jur jox ma sëñ Amidun mu jàngal ma julli ak woor waaye la sëñ Mor Faas defoon diingatuma ci dara kon moom daa dolli waaye wàññiwut ndax borom jamono bu ñëwee lu fa nekkoon bu ko yeeslaatee mooy borom jamono kon ba mu fay sëñ Mor Faas lu mu daan def rek am na ci ndigal sëñ Mor Faas Cheikh Abdoulaye mii loolu lay soññee rakkam yi loolu la ñuy soññi nañu sax ci ak jub ak jaamu yàlla ñun ñii buñ ko mosaa tàggu jëm Dakar danaa ñu bu ngeen demee ni ngeen sax ci ak jub ak jaamu yàlla te moytu àndandoo ndax àndandoo day yàq ndax koo bokkul jikkoom ba yàggeem wàll jikko ndax sawar ak ndox ku ne xam na ni bokkuñ fu ñu jóge te bu ndox yàggee ci sawar léegi mu tàng bu ko jox mu lakk la kon suñuy ànd nañuy xool ñu baax ña ñuy ànd ak ñoom man nag taalibe Daaru boo xam dama koy tiitaroo ndax foo ko fekk lu mbooloo bari boo nee boo xam noppi na ci ñëpp li fekk lijjantiw la am xelam du dal ndax man damay dox damay dem fu bari ci taalibe yi ñenn ñi seeni place laay dem ñenn ñi seeni kër laay dem ñenn ñi bërëb yi ñuy liggéeyee di ay mécanicien laay dem toog fa ak ñoom ñenn ñi fa ñuy jaayee ferraille laay dem toog ak ñoom kon lu bari xam naa ko seen biir ndax bëgg guñ bëgg Daaru Baaxum ci waxuma ñi jëmm yi Sëñ Mor Faas bokk ci Sëñ Mor Faas de waaye suuf si day defare ci lu mu wér laa ci am nit ñëw na fii di ñaanlu sëñ bi ni ma tibbal ma fii suuf ci ron ngi gis gi ma dem wóor suuf si rek andi mu ne ma boo demee gasal ba jot suuf si rafet sa tibb ko andil ma dem gas ab diir tibb suuf si rafet ñëw jox mu jox kooku déy ko ne ko boo demee def ci nangam ak naan la ma ko wax na xaw ma ko kooku ak xam moom waaye suuf sii lu fi waaye bëgg mën na koo am loo fi sàkku rek ci àdduna mën nga koo am lu jomb nag moom suñu boom du ko maye ndax suñ mut boom waxan na ko suñ Mor Faas woo Poroxaan ba mu ñëw mu ne ko demal te barab ba ñaan fa loo bëgg muy dem mu waa ko ne ko kaay mu ñëw mu ne ko boo demee ba fa ñaan lu jomb kenn du ko maye guddi gi ñu génn ak waxtu yi ñu toll lu ci waay ñaan yàlla suñu boom defal la ko ca taalibe yi ak dëkkandoo yi nekk ci dëkk bi ni ñu jàppe bis bi xam nañ ko ndax suñu ko defal suñu bopp na ko suñu Mor Faas doon defe dina metti tey jii ndax moom rek moo daan gàmm buntu kër yépp ci moom lañ daan defe lépp bu ñu demee ba ngeen dimbalim ci dëkk bi yoraat lépp waaye daay bi ànd koog yéen kon foofu noppal ngeen sëriñ bi ndax su ngeen ñu ko bàyyi woon dina metti ci ñun dinañ jaay suñu yére duñ tal a sol duñ tal def dara julli gi ñuy soññee sax mën naa bañ a mat ndax julli xel mu dal lay àndal te bu sam xel dal doo julli kon dañ leen di ñaanal xéewal ak i teraanga ak jàmm ak wér la sëriñ bi daan digle nag saa bu nekk ñun ca la ñu nekk bu ngeen ñu gisee ca la ñu nekk bu ngeen ñu gisul ca la ñu nekk ñaan nañu yàlla nag wéet ci ruq di def loo xam bu ab taalibe ñoo ñu rus kon taalibe nañu rusa loola ndax lu bon fu mu ne mën nañoo dox suñu tànk yi ba dem yegg fa bu dee lu ñuy jaay mën nañ koo jël bu dee lu ñuy jëfandikoo mën nañ koo def bu dee taarub àdduna bii dàqu li ñu ko lijjanti ndax dañoo génnewu ñu jàngi niñ def doomi soxna yi kon lu waaye def xam nañ ko la sëriñ bi digle nañu koy def ndax mooy suñu njariñ ëllëg ak tey ndax julli santaane buur la ci def ko dina tax a jubóog buur kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax bu ñuy sëñ boon ginnaaw rek kenn ku nekk bëgg a fetteeru nekk ca la la neex na nit ñi daan jàppe Sëñ Mour Baaxum wala di ko jàppe Sëñ Mor Faas
di ñëw muy faj say aaju boo ko jàppee Sëñ Abdou Lahad Bakhoum mi mu faj say aaju ndax ba ngay ñëw gi Sëñ Mor Fass pas-pas nga indi ba ngay ñëw gi Sëñ Modou Bakhoum pas-pas nga indi boo ñëwee indi pas-pas Sëñ Abdou Lahad mi mu faj la nga bëgg kon bul toog ni Sëñ Modou Bakhoum jóge na fa rek la maanaam kenn mënu ko pas-pas rek mooy mbir mi mooy la Sëñ Saliou waxam rek la fi neen de sa law jógu fi ku ko sàkkoo naka maa ngi doon sàkkoo de amee ko noona te ku ko xool ci jamono ji gis ko ci yenn mag ñi muy taalibe gu rafet fees dell ak yàlla te duñ yëngu ca loolu waxe Sëriñ Tuubaa gi day dikkaat foofa lam noonu ak ceex dama koo def jumtukaay lislaam ndax ba lislaam soxlaa mu faju waaye dem naa ba gis ne dañ koy xeexe lislaam dinaa ko dindi ba ci dun ba ku ci bëgg a gaañoo ci gaañu dootuma seexalati kenn ku jub ma ne sa jibo kon yoonu Sëriñ Tuubaa yu jub la dangay gis mag ñu bari defaruñ seen dereti maam defaruñ seen dereti baay ca luñ doog ak Sëriñ Tuubaa fekk leen ci jub ga Sëriñ Tuubaa bëgg ci lañ nekk muy xasidaam yii ak njabootam gi ak jumaam ji kon ñun bu ñu amee Daaru Bakhoum ca réew mépp bëggoon ko suñ borom séddañu ko war nañoo xam li ñu am fonkaat barab bi wormaalaat barab bi ndax gis naa ci yenn mag yoo xam fa ñuy sumi seen daal xam naa ci bëgguma tudd seen tur ndax xaw ma ba xam dina leen nee xam déet waaye kër gi moom lu leer laa fi am ku yàgg di nga jariñu ndax sëñ bee ko wax mu dugg saab noo mu ne ko bëgg a jàng nañ ko jàngal waaye ku bëgg di jàng nañ ko bàyyi kër ku fi yàgg jariñu kon yàlla nañ suñu boom defal njariñ defal ñu tawféex taalibe itam sant nañ leen cant koo xam cantu xol la ndax la nga mënul su la ko nit defalee wàcc na la kon ñu ngi leen di sant di leen ñaanal di leen gërëm lu ngeen andi woon ren bu déwénee yàlla ngeen andi lu ko ëpp dëkk bi xéwal gu fi suñu borom defal yàlla na ko dolli jàmm ju fi nekk yàlla na ko dolli ci barkeb Sëñ Mor Fass Bakhoum wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf sëriñ Mbàkke kàddu yi am na solo ñaanal suñu borom nga yàgg fi loolu te wér yàgg ànd ak sama ji jotaay bi kon xam naa dañ ci toftal Baye Ousmane rek ndax sëriñ Ibra Dieng dañu waxoon moo ci topp waaye moom jël na kàddu ci li nga xam ne moom la ñu bëggoon mu waxee ko ci muy turu daayira Daaru Bakhoum ñu ubbil ko sëriñ bi ak sant ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon ci liggéey bi kon Baye Ousmane Gueye mooy topp ci sëriñ Mbàkke ko defee moom wax ci turu fédération bi ko defee sëriñ Xaadim moo ci topp sëriñ Abdou Lahad Bakhoum ñaanal mbooloo mi ñu yeewu ko waajal déwén insha allah kon Baye Ousmane bisimilah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم barke Cheikh Mor Fass asalaamaaleykum wa rahmatullah sama mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam di leen jot li ndigal lu bàyyikoo ci sëriñ Abdul Ahad mi ak rakkam yi mu bokkal Cheikh Modou Bakhoum te ndigal li ak kàddu yi lépp jëm ci ak cant rek sëriñ bi dafa wax ni ginnaaw bu mu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi delloo sant way juróom wa Cheikh Modou Bakhoum tey dolli pastéefam ak pas-pasam ci moom ndax kat lu yëngu moo ko yëngal lu waayam moo ko teg ci sa loxo kon mi ngi koy sant tey sant ñëpp ñu sant lekk ko te maase di ko ñaanal sunu borom dolli ko ay leer te taas nu ci barkeem sëriñ bi dafa wax ni cant gii muy sant
mi ngi koy tàmbalee ci maamam mii nekk ci kër muy sëñ Abdou Khafour Bakhoum nee na mi ngi koy sant di ko ñaanal bu baax sunu borom yàggal ko fi ba mu mën a yeggale ab liggéeyam. nee na muy sant booy juróom yii sëñ Cheikh Bakhoum ak ñi mu bokkal Cheikh Mor Fassé ñëpp ne mi ngi leen sant te di leen ñaanal sunu borom dëgëral seen taxawaay te yàggal leen fi. nee na mi ngi sant rakkam yi nga xamante ni mi ñoom la bokkal Cheikh Modou Bakhoum te ñoom ñëpp ñu ànd nekk ci ginnaawam di leen ñaanal sunu borom doole leen kattan te dajale leen ak tawfeexi Cheikh Modou Bakhoum ja te defal na ko ñun ñëpp. nee na mi ngi sant dëkkandooram yi nga xamante ne bi ñoom la bokkal tund wi di ko tàmbalee ci paas gii ci kër sëñ Abibou Mbacké ak Daaru Fanay gii kër sëriñ Bassirou Diop ak Daaru Kan gii waa kër sëñ Moustapha Kan sëñ Mor Fangom ak Njekkinaan gii waa kër sëñ Sam Kan ak Paas Fall gii Tawa Fall gii waa kër sëñ Cheikhouna Mbacké ak mboolem kilifa yi nga xamante ne bii ñoom la nekkal ci tund bi ku mu ci tudd ak ku mu ci tuddul ñëpp ak cantam dem na ci ñoom ndax kenn ku ne teew nga fi wala nga yebal fi sa ndaw su la teewal te dara taxul nga teew fi lu dundal bis bi ak jëmmal ko rek ba ne sant na leen ñoom ñëpp. nee na ginnaaw bu mu santee ñooñu ba noppi mi ngi gën a dëgëral nag ak cantam ci taalibe yi nga xamante ne ñoom la bokkal kër gi. te ñuy njëmtuwaayu kër gi saa bu kër gi soxlaa ñu taxaw lu kër gi taxaw soxla ñu def ko nekkoo ci kër gi soxlaa. nee na mi ngi leen sant ñoom ñëpp ci cant koo gi xam naa xat na sax waaye du ñàkk mu tudd ci ay daayira yoo xamante ne bii ñëpp ñëw nañ fi ci daayira yi mu di jiital daayira Daaru Bakhoum bii nga xamante ne bii mooy ndey daayira yi suñu borom baaxee leen ñu dëkk ak sëriñ bi bu ndigal rotee jëkk a jaar ci ñoom. ne mi ngi sant daayira bi nga xam mooy Toora ak Kewre Tambadou di ndeyi kër gi te lépp lu kër gi soxla ñu nekk ci. di ci teg daayira Siin lay kan di ci teg daayira kan ak Pekkees di ci teg daayira Kuujaan di ci teg daayira Mirina Kër Usmaan di ci teg daayira Mbaro ak Daaru Siis Ciiseen ak daayira Kër Maxaali ak daayira Tawa Faal ak Paas Faal ak daaray Sam Bakhoum ak Daaru Njaay ak Lonkaan ak Ndeer ak Ngaaxam ak Kër Ale Gay ak Mbooro ak Njarno Njoobel ak Njujuuf ak Duram ak Jungu ak Ngangune ak Càlle Ñiig ak Pato ak Saate ak Cepp Càmm ak Gàllu Cànd ak Njëlbéer ak Daaru Ngeer ak Mbarikel ak Njaañ ci Tuur ak Tungóor ak Gol ak Joor Njaay ak Cegal ak daayira Bayti Kan ak Gol bi di sant daayira Tuuba bi nga xam ne mën nañoo wax ne mooy borom gàmm gi ndax ba ñu jotee ndigal ci sëriñ bi ba fi mu ne at mu jot fu ñu yemal ren boo léegi bu dee dañuy weesu ko li ci teg daayira Ndakaaru bi nga xam ne ñooy jàmbaari fàkk tëddi kër gi te lépp loo xamante ne mi war seen digganteeg sëriñ bi lépp luñ ci mën ña ngi koy def ak daayira Thiès ak daayira Italie ak daayira Amérique ak daayira Espagne ak daayira Afrique du Sud ak mboolem yeneen tooli àllarba ak daayira yi nga xamante ne bi jotu ñoo tudd fii seen tur kenn ku ne na nga xam ni lii muy santaane te ci sant taalibe yi yaa ca jiitu sëriñ bi dafa wax ni moom de ginnaaw sant bu mu santee yàlla ba noppi sant na taalibe yi lool ndax li tax mu sant leen
mooy liggéey bii nga xamante ni moom la ko sëriñ bi bataleel su ko yëkkatee ba mu yegg si fii mu toll te fas ko yéene weesu jëm ca kanam nee na taalibe yi rekk ñoom la ndax nee na ko Alaaji Baara Mbàkke moom sëriñ Fadilu waxee woon dafa wax ni taalibe yi rekk ñoo fi nekk lu fi taxaw taalibe yee ko taxawal kon taalibe yi ñooy jëmtuwaayu kër gi ñooy ngànnaayul kër gi ñooy jëfandikaayul kër gi sëriñ bi nee na mi ngi leen a ñaanal ngeen yegg fa ngeen jëm te bañ a am ndog te kenn ku ne loo man ren bu déwénee nga man yettam sëriñ bi mën na ko te dina leen ko defal ndax sëriñ bi li muy wut mooy nit ku teg ko ci yoon rek ndax boo nekkee ci li la war loo war ci yow sunu borom dina la ko defal kon sëriñ bi mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp sëriñ bi nag nga may ma tuuti nag ma dir si waat nag sama bokk yii nga xamante ne bi ñoom laa bokkal Touba tey jéggalu nag ñëpp ci del si waat gi ma ci del si sëriñ bi taalibe yi nga xamante ne bi ñoo nekk Touba ñoom ñëpp àndandoo nañu def lenn muy seen yitte mooy sunu borom yàggal la fi te may dëgg wér ba nga mën a yeggale mboolam naal woo xamante ne naal nga ko te ànd kook sa rakk yi ak taalibe yi yëpp ndax sunu xel dal na lool ndax sëriñ Modou Bakhoum bi mu nuy joxoñ booba lëntan nañu sax ci xam li muy wax lu mu doon waaye booba yow mi leen doon joxoñ rek ndax da daa wax ni mag ñi de ñoom seen wàllu dafa bii waaye ndaw ñi li leen li ba àddina tukki li fi des ndaw ñee ko moom kon loolu wér na leer na bis ni ki tey jii kon sëriñ bi nee na taalibe yi mi ngi leen di sant yéen itam te di leen ñaanal loolu ngeen ko ñaanal waaw sëriñ bi jërëjëf ñaan gi de da ngaa baax rek waaye taalibe yi kenn ku nekk ba fa ma ko bàyyi ci yow ndax kenn ku nekk sëriñ bi mu fi bàyyi ko yàggul waaye ku nekk bi nga lambee sa ginnaaw dañ nga ak yokk koo xay gi sa digganteeg sëriñ bi la te ci yow la ko jaarale kon sëriñ bi taalibe yi ñi ngi sant yàlla waaye ñi ngi lay sant bu baax a baax di la ñaanal taalibe yi dëkk Touba nag moom li ma la ciy seelal te mu wér te ngay xam naa ko muy lu wér kenn ku ci nekk am nga taxawaayu yor kër gi li ci war lépp nga def ko te ci loolu ci la ñu nekk te kenn ku ci nekk doo yoonal sa morom sa digg ak sa borom ba lépp loo xamante ni bii yaa ngi koy sàkku sa borom sa borom yaakaar ngay sa morom mën na la ko defal te noonu la lu sëriñ bi digaleen ngir ñu bennoo googee nag la ko sëriñ bi bëggee woon lépp ànd nañ ci kenn ku ne def nga sa morom muy sa bopp kenn ku ne def nga sa bopp muy sa morom kon loolu sëriñ bi digalee woon nekk nañ ca waaye ñu ngi lay tàllalaat ay loxo nga gënnoo ñaanal ndax fa nga xay fa leen jëm ak kër gi ak leen yéene ci kër gi yéegaguñ ci dañoo bëgg lépp loo xamante ni bii kër gi moo ko yittewoo ak lu mu mën di doon ci àdduna te taalibe bi di ko def daayira Touba bi dañ ko def te xam naa dañ ko def ndax ndaw yi nga xamante ni tey ñoo yor liggéey bi nga xay nun ñiy defuñu lenn lu dañuy toog rek li nu doon def bu leen benn ñoom mën nañu juróom-ñeent doole ci muy fukki yoon te am nañ cawarte goo xamante ni lépp loo xamante ni bi daayira bi yittewoo na ko wala kër gi yittewoo na ko mën nañ koo def te dañ ko def te loolu góor ñi ak jigéen yi ñëpp ci lañu ànd jigéen yi nag moom ñooy jàmbaari fàkk te yi nga xamante ni bii suñu ko ñëwee woon dañuy wax ne suñu doon taxawal julli tey jii sax ñoo ñuy jiite ndax lépp lu ñuy def ñoo ñu ci jiitu nu topp ci ñoom di leen ci roy kon ñoo ngi lay seeral seenu cant tey sant ñëpp tey gàttal foofu wax ji di joxe kàddu gi di delloo di jébbale suñu bopp tey delloo sàkku ak ñaan di ñaan sunu borom boole nu dimbali tey jii ak bu ëllëgee ci barkab Cheikh Mor Faasa jërë ngeen jëf. jërëjëf Baye Ousmane kàddu yi matali na te loolu rek lañ ci doon sàkku muy leeral bi nga xam ne moo ñi ànd di taxawal bis bi muy ci turu fédération bi daayira yi nekk ci réew mi ak bitim réew ñëpp mu leeral seen liggéey ci kanam sëriñ bi ak mbooloo mi kon yow ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool ndax miin nañ lool ci jotaay bi ak ni nga ko defee kon bu ko defee dañuy jox sëriñ Xaadim Bakhoum moom it mu ubbil jotaay mu ubbil kàddu gi sëriñ bi moo ko sëriñ bi jëlee kàddu gi ñaanal mbooloo mi soo ñu leen ñaanal leen ñu waajal gàmmu gi di ñëw ndax moom it wàccaay wi dañuy daal di tàmbale tey rek jëm ci ndax noonu rek lañ ko baaxoo defee kon ñu jox kàddu gi sëriñ Xaadim Bakhoum.
kàddu yi fi jib yëpp mbooloo mi dégg nañ ko li nga xam ne nag moo la war suñu digganteeg sëñ bi fu waay nekk rek na lamb addi ji teg ko ci loxol sëñ Xaadim mii mu teg ko ci loxol magam ci bala moo jógee fii lamb leen mu gaaw muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw bàyyi lalal kaala gi lalal kaala gi ku mën a déglu na nga déglu ku mën a déglu na nga noppi jox dama leen addi ji mu ñëw mu nit barke maam Cheikh moo maam barke Cheikh moo Faasa borom daaru baaxum li leen dama la leen ngay lamb leen ku ci teg yàlla sa borom dina la def taju aajo mbir mu jub saa métul bari ni murit li koy jariñ mooy lamb rek joxe lamb leen jokku jaraate leen ko mu ñëw jokku jaraate leen ko mu ñëw bu ngeen bëggee seen xarit wax bu ngeen bëggee mu wax bu ngeen bëggul mu wax nag du wax léegi nag gaaw ta bari na barka bari moo gën a gaaw waaw murit day joxe addiya xaalisam du jeex dafa ndànk tuuti bul gaaw a dat ndax am na kàddu yu fi jib yoo xam ne damaa yaakaar ne da ngeen koo déggul waaw murit daa war di nangoo joxe xaalis lamb leen mu ñëw muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw foo nekk na lamb mu ñëw am murit day joxe xaalis dëkk bi day ngeen ni sa lekk li bàyyi sama wax sëriñ bi amul lu dul taalibe yi taalibe yi amul lu dul sëriñ bi dafa fi nekk kat moom ñu dal la bul ko xamee ak bul ko xamut ndax moo ñu njariñ tey moo ñu njariñ ëllëg addiya nag day fekk fu dara ne mu dolli ko laalal ko fekk fu dara ñëwut mu def fa dara day guddal fan day wéy lay cër tey day wax te dindi bakkaar tey say poos day ñor jarul sa baram di la lam la nag yi ji mu ñëw na ñëw des na de di ko Xaadim mi fekk na ma gànnaar taxi laa ma doon dawal def naa fa 30 ans genn ginaar laa ma saray lam leen bu ngeen bëggee seen Xaadim wax waaw noonu rek la murit day nangoo joxe addiya day dolli ak xewal di dolli ak wér di dolli pasteur waaw man sax xam ba mu jënd fukki ak ñaar wala mu tëjal ñaari mbaam ci benn jotaay waaw mbay gi sa loolu tànk sëñ Tuubaa da koo dindi Moussa Ka dañoo taxaw nga jël leen mu ñëw bàyyi gars yi woo ko de na ñëw nee leen ñëw na ca kanam lépp la ñëw doo leen joxe addiya waaw murit dañ joxe addiya li ma bëgg lépp ci addiya la nekk yóbbul mu dem waaw ndax sëñ maa ngi nii ay ganamam ci biir ay rakkam a ngi nii te lépp moom la war dëkk bi war nañ ko bare ba mu set nag war naa yor ko ay gan boobu ba léegi nag ma gis ay daan ba ñëw si jot na ko baax yaram mu am poos bi jox la dara li ngeen ko joxe lépp dara nag kon nag da ngeen di law ma seetaan ma ñeetaan waaw doo leen lam bu kenn xeeb dara lii ci liggéey bi la bokk mu tamit kat waaw kon xanaa mën na maa jox seen Xaadim maa ngi jéglu bu baax na mboolem taalibe yi maa ngi leen di jéglu waaw Cheikh Gora borom Daaru Baaxum waaw saa bay ñoo ko defee ñu indi ko fii mu ne ma mën a taxaw gi ba pare ma doog maa ngi jéglu yëpp bismillah ak na ñëw sa bés ñëw na daal seen xaar moo ñëw wax ndànk doo wax tuuti waxal ca kaw te dañoo aw yu rek laa yéene yi laa la yéene koy jaay jërëjëf liñ doon wax daa jeex barakallah a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim Mouhamadou Ba allahumma inni a'uuzu bika minal hammi wal hazani wa a'uuzu bika minal ajzi wal kasali wa a'uuzu bika minal buxli wal jubni wa a'uuzu bika min ghalabati dayni wa qahri rijaali a'uuzu billahi bismillah inna waliyallah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu taxiyatan mubarakatan lakum ginnaaw siyaar bi nag Baye Ousmane Gueye dogal na ma ci ngànt ndax sant na ñi muy sant ñëpp Baye Ibra Dieng it dogal na ma ngànt ndax sant na ñi muy sant soññee ji sëñ Mbàkke Baaxum def na ko te ñaan gi sëñ Bilaa da koy def daanaka kon moom lis di wax daal bariwul li ci di wax ci mbirum àddiyee ji ñu doon joxe ndax sëriñ Mbàkke Buso ku ne xam na ko ci yoonu murit nee na de àddiya maanaam li ma ci ñàkk xam-xam wóor na ma ni
ku koy joxe di nga gudd fan ku koy joxe di nga yokk te ñaar yooyu defe naa jar na joxe te ki nga koy joxit moomu ko da koy jàllale rek ndax dafa am mag mu mas a ñëw ci Sëriñ Tuubaa ni ko Mbàkke de man lantinoor laa du ma téye ak diw lépp lu taalibe yi indi rek joxe naa ko dafi jaar rek jàll ne Sëriñ Tuubaa da ko tontu ni ko lantinoor bu defee bay téye ak diw borom diw moom dofut ndax borom diw bu ñëwee ci lantinoor guy téye ak diw du ca defuk diwam day seeti lantinoor guy jàllale ak diw mu def ci ak diwam kon Sëriñ Tuubaa da koo xamal ni boo dul woon jàllale àddee du jaar ci yow kon loolu nañ ko bàyyi xel kii joxe moom joxe na ki mu ko jox moo ci des te yàlla dimbali na sëriñ bi ba nga xam ni lépp lu fi ñëw fii sëriñ Modou Bakhoum ak sëriñ Mor Faasa dañoo nàmpatal ñi fi nekk te joxe àddiya ak bay dunde comme joxe àddiya ak bay dunde nag lépp lu ci sa àddiya dem loola raw na leneen li ci des maa ngi ciy fàttali tuuti muy sunu jataay bii nu nekk Baye Bàcc mii danoo mas a ànd jóge Touba ak sëñ Modou Bakhoum bi ñu àndee ci yoon wi sëñ Abo bii moo doon dawal mu teg benn kaset bi bi muy wax ba egsi ci tol nañ ñu bàyyi ñu wuutu woon te ñi ñuy wuutu tol ni ñun kon nan bàyyi xel la woon sëñ Modou daa daal di geesu ci ginnaaw daa ni Bàcc kii di ñun lay waxal Baye Bàcc kanafal mu ne ko ñun lay waxal gone yi yëpp tol nañ ni ñun te tol nañ dañ bàyyi yañ wutu woon ni ko fi ne egg nañ ci sëñ Mor Faasa te gone yi tol nañ ne noonu kon ñun ñii lay waxal waaw te bi mu ko waxee ak bi mu nelawee mutul at kon moom bàyyi woon na xel loolu bu baax waaw kon mag ñi nanu bàyyi xel loolu gone yi itam nañ bàyyi xel bu baax ci li ñuy def ak fi ñu jëm ndax nit ki bu xëyee suba ndékki xaar añ bu añ jotee day añ la mën a añ naan la mën a naan xaar reer bu reer jotee mu reer la mën a reer naan tëdd xaaraat ndékki loolu lépp nag boo ko bëggee def ci benn jataay sa biir day fàcc mbaa nga faatu loolu li ma ci jublu mooy doxinu jamono wii nuy dox alalañ ci sunu kanam te buñ teyee lépp ñëw ku ci gore de mbaa nga ëppal saw fan dee gàtt ndax lépp mënta ñëwandoo muy barsàq ak barsàq lu mën a doon noonu laa ni koy leerale mbir mi ndékki la ak añ ak reer nga di ko def fanweeri at loolu woo ci waaw fanweeri at yëpp boo bëggoon lépp ñu sol la ko doo dee noonu la alal mel li nga war a dund ci fanweeri at bis bu la ko suñ borom joxee ci at mi nga yem kon nañ ñaan gudd fan suñ borom di toqal par ndànk nuy dund muy toqal par ndànk nuy dund ba suñ jóge fi jot waaye ku bëgg lépp ñëw suñ borom day effacer la nga waroon a am ci at kon loolu nañ ko bàyyi xel leneen li ci des ñu ngi sant taalibe yi bu baax di leen gërëm tey xam ni coono bii ñu fi daj yàlla nay coonam njariñ ci ñoom te dara bañ a réer te sëriñ bi ñaan na leen seen dara bañ a yàqu waaye li mat a ñaan mooy xéewal yaa ngi am yéen a ngi juboo ànd bi sëriñ Modou Bakhoum def na ko ba ñëpp a ngi ànd lu waaye mën a wax ànday am lu waaye mën a wax ak yokkay am waaye li ma ci jaaxal mooy maanaam daaw ba ren ku xool sa bopp xam ni yokk nga waaye nag daaw ba ren ku xool sa bopp ndax est-ce que xam nga ni sa jub yokk na wala déet jub googu lañu war a fexe muy yokk ndax comme wërsëg waa ngi yokk wér gaa ngi yokk ànd baa ngi yokk nañ fexe jub gi topp ci waaye di joxe te saa booy joxe yow yaa ngay def luy effacé joxe ga daanaka amut solo kon nañ dimbali sëriñ bi ci ndénkaane yi muy dénkaane comme ni ko sëñ Mbàkke Bakhoum wax waaw te gone itam ñu farlu ci mag ñi ndax dañ ne amub yaree tax ñu fam ak nit ni tegg ca kaw ñàkkub yaree tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw loolu ku ne war na koo moyu te sëriñ Touba bi mu koy wax gone la jiital kon gone moo njëkk war a weg mag doog koo yërëm waaye mag mënut a xëy di yërëm gone te gone amul fu mu taxaw moo tax sëñ Touba ne wajxal saxiiranaa yoo xirul kabir kon saxiir la jiital kon gone moo war a def li mu war a def mag topp ca mag defal ko li mu ko war a defal waaye gone bu toppee yoonu boppam mag du xam fu mu koy jaar ba di ko defal
ndax mag li mu yor da koy dénkaane te ku koy sàmm la koy jox bu gisee ku sàmmwul nag day téye alalam kon loolu nañ ci bàyyi xel moo tax suñ mag ñii nu am daroon sëriñ bi muy Baye Ibra Dieng mii Baye Bàcc Tàmbadu Baye Jibi Kanji Mame Balla Gueye Baye Ousmane Gueye Baye Talla Xayra ak Baye Daouda Diop ñoom ak Baye Talla Cepp ak ñëpp ñu ngànkoon sëñ bi nañu xam fi ñu leen di teg te xam ne suñuy waajur lañ faaw nag ak lu mën a am ndokk nag ba nu ko xamee ñun njabootu sëriñ bi ndax nàmpatal nañu ci côté bu nekk di sant soxna yi di sant góor ñi di sant jigéen ñi di sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw déet ab yóbbante rek la dafa kàddu gi dafa jëm ci sëriñ bi te ma am ab yóbbante boo xëy dama yalwaan sëriñ bi mu jaar fi Moustapha Sène ana nga jógal taxaw jógal Moustapha Sène mii wayjuram soxna Mati Mbay wayjuru sëñ Modou lañu ko tudde mu yar ko ci kër gii ba bis ba mu ko sàkkalee borom kër war koo joxe sëñ Modou Bakhoum yandu si fi sëñ Mor Faase ni ko demal ca soxna sa xool ko bëtub yërmande te dellu si ba mu demee mu ni ko Mati mu ndaw mii di dama koy bëgg a joxe sëy bëgg nga wutal ma ñetti piis ndax dama ko bëgg a teral boole ko ñetti junni boo demee Daaru Salaam loo am yóbbante ko boole ci mu ni ko lépp fii laa la koy jox ba mu ko joxee bi mu daataa delsi ci sëñ Mor Faasa dégg na yoox ga ca kër ga ba mu déggee yoox ga ca kër ga soxna Matee noppalu waaye teewul naal wa dafa yàgg ñu daal di ko yóbbu caytu ca borom këram muy Mattaar Jaxumpa ba mu am fa njaboot gam fa am ba loolee amee sëñ Mor Faasa dem soxna Mati dem sëñ Modou Bakhoum